yéen njabootu lislaam gi fi teew di njabootu Serigne Touba ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndigalul Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mu jox kàddu gi nag jëwriñam Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng da koo laaj nag ñu ne daa ak seegul mu ni woon kon nag ko jottali kàddu yi ci turu Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng ak mboolem murit yi sëñ bi ne kon mboolem murit yi yu góor yi ak yu jigéen yi Cheikh Moustapha Fall mu Cheikh Modou Mbenda Fall di jëwriñu maam Cheikh Ibra Fall ji mooy jottali kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm ci mboolem koo xam ni sa yaakaar ci Cheikh Ibrahima Fall la nekk rawatina nag rakki boppam yi nga xam ni ñoo bàyyi seen lépp ñëw jàppale ko ci liggéey bii mu fas yéene liggéeyal maamam muy liggéey bi Cheikh Fall di liggéeyal Serigne Touba nee na mboolem fukki kër yi ak benn ku fi teewul ku ne sa ndaw teew na fi kon sëriñ bi nee na gis na taxawaay bi gis na jàpp gi gis na yëg gi nee na gis na it safoo gi nee kon mi nga ñaanal ñëpp liggéey bii nga xam ni dañ ko fas yéene liggéeyee seen maam ñu tàmbale ko nag ci bisu tey jii muy sahru Ramadan mubarak sëriñ baa ngi ñaan ci barkeb sàngam ba Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke ñu tàmbale liggéey bii ci bismillahi rahmaani rahim waaye nag sunu borom dogal mu egg ci alhamdulillahi rabbil alamina waaye ñun ñëpp muy ñaani ñëpp ñu bokk ko fekkee am ci ngërëmal Serigne Touba am ci ngërëmul it maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Fall di Cheikh Ibrahima Fall nee na xolam sedd na nee na dalal ngeen am xelam de rafetal ngeen njortam doon li ngeen yaakaaram ndax liggéey bii te Cheikh Ibrahima Fall maamam la tàmbalee woon waajuram yi fi jaar yëpp nii ngeen ko doon defee ba agsi ci magam ya moom agsi ci moom mii tey liggéey bi nekk ci loxoom waaye ñi nga xam ne ñoo seere woon lu yàgg la seere waat tey jii xam na ne liggéey Cheikh Fall bi jug na egg na fu mos egg ndax ni liggéey bi toll nee na mosu nee toll de ni liggéey bi selle mosu nee selle te loolu lépp nag ab jërëm la moom mii di sëñ Amdi Fall kon ñoom ñee ñu ngi koy liggéeyloo muy murit yi di góor yi ak jigéen yi nee ñi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ibra Fall ci barkeb Serigne Touba Cheikh Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall mii di maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla sunu borom bàyyi ñu ko fi Cheikh borom gërëm fooy yàgg lool ci doon ay wéram ba ñu mu yéene liggéeyal Cheikh Ibra Fall jaar ko ci waajuram wa muy Cheikh Modou Mbenda Fall yàlla ko ci sunu borom defal lu kawe njottam tam ànd ko mboolem ku ko yaakaar baa nga bokk ak moom Cheikh Ibrahima Fall sëñ bi daal nee na liggéey baa ngi nii murit yi mi ngi nii ci seeni loxo nee na fas na ko yéene ànd ak ñun ñëpp nañ leen laxasaay waay bu baax kenn ku nekk ñu nga defe ni liggéey bii yow dong la war buñ ko defee noonu dana woyof ci ñun tooy yu rafet ci sëñ bi lool nee kenn ku nekk kon leen fa waat ndax kat nee na lii doonu lu ñuy maye deesu ko able des ko jaay rek
waay jënd nag yaa ko moom njëg nag nee na boo ko jëndee ba moom ko nu la neex mën nga ko nee def waaye ba loo ko abalee baa ñu maye ko suñ la meree manes na koo weddi baa ñu nangu ko waaye li nga jënd kenn mënu koo weddi kenn mënu koo nangu ndax yaay borom kon nag sëriñ bi nee na jigéen ñi nga xam ni daanaka booy xool ci 4 heures la ñu woon façon yéen a ñëw ci liggéey bi fas yéene ni ko sëriñ ñu bëgg ñu defe ko ni booba ak léegi aftandikuwunu liggéey bi liggéey nañ ci liggéey bu sell def ci seen pëstef yëpp def ci seen yaakaar yëpp kon na ñoo ñii suñ baa leen doolee soññi muy soxna yi ñu dellu gën a famuwaat ndax yéen yor liggéey bi jaajuwaat nag bu baax a baax ba lu ko jógwaay bu dara fa tele sëñ am ni nee na nga ko def noonu ndax liggéey baa ngi nii de mënuwul ndab yi di ko xool te doyoo leen nag am yaakaar ci yéen moo tax nee na mënuwul booy di ko xool jàpp na ni kenn ku nekk la nga def ci sa bool boo sañoon def ci lu ko kon doo ci def luy manqué mukk kon sëñ baa ngi ñaan nag ni ngeen ko bëggee ngeen mel ko ni te yàgg koo def lool ci barke maamam ju baax ja sëñ baa ngi sant ñëpp nag góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi liggéey bi nag bi mu agseegul fii ci sëñ Modou Amin dina njëkk a jaar ci ay sët bu ñu demee ba waxtu yu toll fii sëñ bi daa sàkkoon ay ndaw yoo xam ni ñii ñooy dem Njaaréem ñii dem Touba loolee nag ba léegi mooy dox ba léegi ni sii nee sëñ Jili Fall mais ñu wax sëñ Ablaye mooy ànd ak ñii dem Njaaréem yóbbu liggéey bi sëñ Moussa kon yow ne ba ngaa dem Touba ba te ñëwaat sëñ Moussa Seer moom tey mooy ànd ñi muy àndal dem yóbbu ndox yi Touba teg ko ci loxo Cheikh Mouhamadou Mountakha ne loolee nag sëñ bi daa wax ni moom loolee magam yu baax yi doon def nee du ci soppi dara da ko yokk wéyal ko waaye du ko wàññi faal kon nag sëñ Jili Fall yaa ña nga daan àndal sëñ Moustapha Seer yaa ña nga daan àndal ndigal laa ngoog liggéey baa ngoog sëñ baa ngi leen di ñaanal jàmm akuk mucc akuk yàgg akuk wér akuk man ba ni ko seen waajur yi bëggee Cheikh Ibra Fall bëgg ko ni saa borom dolli leen a jàppale ba ngeen defe ko lu kawe njottul sëriñ bi ba làq ci ay ngërëmam kon ndigal laa ngoo yéen nee ko na jërëjëf jëf kon ndam yi nee sëñ bi bu fekkee na ko day xool ci kilifa yéen rakkam yi kon ma doon jug nag xool liggéey bi ñu doog a yenu waaw loolu la loolu la daan def sëñ Assane ngi nii toog ak sëñ Cheikh Gounda ak sëñ Mbacke ak sëñ Ibrahima mboolem yeboon gi rek ñu may leen ñu taxaw foofu xool liggéey bi